Salaam alaykoum mbokki internet Wendelu TV dal len ak jamm sen chaîne leader té nak ñu dalal ndanan chaque fois nak dañuy dal di ñëw di waxtane li nga xamné modi actualité ci réew mi and ci ak sen chroniqueur Pascal passu nuyu nañ la Maa ngi leen di fay képp kuy seetaan Wëndeelu TV di chaîne bu mag bii nga xam ni ñoom dañuy wëndeelu rek fépp fu xibaar nekk ak lépp lu nga xam ni soxal na réew mi ñu ciy dox di nuyu képp ku koy seetaan internet bu ne di nuyu Sénégal bitim réew jigéen mag góor ndaw. Acca ñu ñëw tuuti ci ginnaaw ana naka nga jàngee tey li nga xam ne moo di élection yi ak campagne yi ñu génn. Waa élection yi booy xool bon bu dee dañu dellu tuuti ci ginnaaw muy avant ñuy wax élection dafa am lu ñuy wax parrainage. Parrainage bi nag bon indi na problème bu bari parce que tamit ci régime Macky Sall le président Macky Sall mi nga xam ne nekkatu fi moom moom moo doon waroon organiser élection yi ak conseil constitutionnel mais diggante gouvernement Macky Sall mi nga xam ne mooy njiit bi ak conseil constitutionnel diggante boobu noonu bon ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi joxoñ nañ leen ay baaraamu tuuma wax nañ fii ay wax lu ne dégg nañ ko Sénégal dégg nañ ko nekk na lu weesu mais dañuy rappeler rek vite fait avant ñu yegg si ci élection yi ak ci campagne yi bon parrainage bi moo njëkk a am problème parrainage nag comme li may faral di wax man ànd naa ci parrainage parce que lu tax parce que parrainage genre lantinoor la loo xam ne day segg la kenn ku ne mbir mi avant muy dem ci langue bi ñu natt ko xool ndax kii am na ñu ko ñu ànd ak moom wala déet mais nag loolu dañ ko war a teg ci bonne cause teg ko ci maanaam li nga xam ni moom mooy les règles de l'art c' est à dire nit ki nga xam ni mooy par exemple régime bi fi nekk muy Macky Sall muy conseil constitutionnel ñi nga xam ni ñoo leen saytu parrainage bi waruñu jël ñi nga xam ni ñoo leen neex ñu tànn leen ñi nga xam ni neexul leen ñu boddi leen donc loolu rek man laay jooy ci parrainage te loolu nag li tax ñu wax ko mooy politiciens yi ci boppam ñoom ñoo déploré loolu ñoom ñoo ko wax parce que ñoom chaque fois loolu la ñuy jooy donc bi loolu weesoo bon ba tey ci biir bi loolu weesoo bi ñu tànnee segg-seggaat foofu tamit am na ay problèmes gis nañ ay problème double nationalité ku mel ni Karim Wade Rose Wade nii ñu dem ba ci biir ñu dem ba finalement ñu tànn 19 ci biir 19 yi mu amaat ay problèmes gars yi waa PDS def recours ñoom it dem Cour suprême xam nga pour dénoncer. Mais aussi est ce que parrainage bi ñu koy def nekk woon pour calé yenn candidat yi moo taxoon ñu def. Mais justement c' est ce que je t' ai dit au début moo tax ma ne la parrainage ànd naa ci mais ci kaw ñu teg lépp ci yoon yemale ñëpp mais comme par exemple man déjà ma xawma li nekk ci biir mais boo jàngatee ñit ñi tamit dofatuñ boo jàngatee bu ñu calé nit am na koo xam ne bu ñu ko calé da ngay xam ni kii popularité am weesu na sax parrainage kon bu ñu ko calé day jaaxal nit ñi. Donc loolu noonu mooy suscité ay xalaat yu négatif maanaam xalaat yoo xam ne nit ki danaan ah kii waruñ koo baare waruñ koo freiné kii dafa war a réussir ci parrainage bi donc politiciens yi ñoom ñëpp jooy nañ ko nee nañ dañuy jël kii tànn kii def sélection bu leen neex def ko ñi nga xam ni ñoom ñooy ñu leen arrangé ñu génn ñooñu pour ñu dem ci élection mais nag li yàlla di def yàlla képp kum tudd ni da ngay bokk maanaam kenn mënu ci dara ndax pexem yàlla moo gën pexem nit ndaxam fa yàlla pexe yàqkat yeggu fa bi ñu jugee ci loolu problème yooyu yëpp ñu dund ko ba yàlla def tamit ci problème yooyu ñu am problème dat Macky Sall ne dafay dàq élection yi ba mu nee da koo dàq nag problème bi gën a jóg ndax ba mu nee da koy dàq waxul kañ la élection bi après gars yi di kaas ba conseil constitutionnel dàq loolu mu waxoon nanguwuñ ko ñu rejeté ko ne ko nag di nga jàpp élection ci nu mu gën a gaawee avant le 2 avril parce que le 2 avril la sa mandat di jeex ci loolu ci lañ weñ loxo mu jàpp élection yi mu nekkoon le 24 février bii passé bi loolu amee ci lañ commencé jàpp officialiser affaire yi campagne bi commencé campagne bi nag am na ñu jiitu mooy leader yi nga xam ni ñoo nekkoon ci biti mais amoon na ñaar ñi nga xam ni ñoo desoon ci prison bi
muy Diomaye Faye le président actuel ak ki nga xamni moy le président Ousmane Sonko lool nak nekkon problème bo xamni aussi moy lool nit ñi diko réclamer mais téwul téréwul bi nga xamni ño nekkon ci coalition Diomaye président ñi ngi doon doxal di def sen campagne mais ampleur bi dafa déssone nonu waaw ci lolou nak nga duggu fo am solo muy ci cadre Diomaye Ousmane Sonko ana naka nga gisee baye biñu len baye ak baye biñu baye aussi li nga xamne modi détenu politique parce que ñi né nañ dil politique la ñi aussi tamit né nañ dañu dem ba ci biir parce que amnesty bobu yépp né nañ dil politique la c'était juste pour libérer Macky Sall à ce que manam mu dem ba li téggone ci ginnam yépp dal di dañ ben bi ci top tamit né nañ Diomaye candidat Macky Sall won ana no jangate la mais saway Sénégal lañ né Afrique lañ nek président africain bo gis ganaw ba mu defé mandat ba muy waja jeex boy xol ni la koy jeexale président ñepp africain ñepp dinañ fexé lepp lu ñu defon ci lu ñaaw ñu jëm ko fexé raxas ko ngir seen ginaaw mëna bandang mo waral ay amnesty affaire yoy yëpp bëgg nañ ñi nekk prison ñi nga xamni jappé wuñ leen dara ñu bayyi leen loolu ñepp ci ñepp ko bëgg mais tamit amna lo xamne day jaar dafa wara teggu ci yoon parce que amnesty bi c'est vrai gars dañuy waxtan ci souf saway ken dofatul nit ñi ñep ñep legi amul lenn lu nit di def te ñeneen ñi duñ ko yegg gars effectivement te lolu non Sonko bi mu genné ci campagne am avouer nako xamal na nit ñi ne mom Macky Sall waxtan nañ mais mom lim ko proposer nanguko donc mom ay proposom ci lolu lay dox donc kon lolu rek moy confirmer que ni ñom dañ doon waxtaan seen biir tu vois donc amnesty buñu amnesty parce que dañu setal kep du benn période ba benn période lepp lu fa xewon ak kep ku ñu japon wala ñu lay waja japp amnesty bi dalay setal mais lolu su amé ñi nga xamni par exemple ay victime lañ ci manam ci manifestation yi ñi nga xamni ay victime lañ ci élection yi mais ñooñu après nan lañ leen di def parce que ñooñu tamit mais nan lañ leen di def parce que ñooñu tamit ñom ak ñi nga xamni ñeñ am messi ñoo yëm ben droit té boy xol sax ñi nga xamni dañoo ñak seen bakan seeni wajur tok di joy seen xol di nakari ñooñu aussi boy xol chagrin biñu am seen xol mais ñooñu kan mo leen koy fajal kan amul kan mo leen koy fajal tay ji yow bu ma la fekke door le crosser ñu téyema police yow avant ngay wër hein ñu libérama mais est ce que bo dajé ak man sa xol dina neex c'est ce qui fait le mal ci amnesty bi voilà amnesty bi c'est ce qui fait le mal donc motax nak ñu bari duñu anduñ ci voilà c'est ça ganaw bobu nak bi nga xamné ki lé di Diomaye dal dina gagné élection yi ñu gis né aussi seen liste bi dafa tardé won lool ba am sax sénégalais yo xamné jot nañ ci joxe seen point de vue ana naka nga jangété liste bi génn ni nek 25 ministres dalal ko en 2012 aussi tamit Macky Sall non la ñëw won 25 ministres ana no jangété lool wa bala ma ñëw ci point bobu dama dafa am lu may souligner fataliko sénégalais yi parce que bo xolé dama commencé won nako ma yegglimako campagne bi mu démarré Sonko ak Diomaye ñu ngi won prison ils ont perdu je crois 5 jours de campagne mais biñu génné dañu dab gaay lool rek dafa am jangat bu reey bu ci nek ba paré tamit fofu tamit ñu ngi saluer noblesse Sonko quoi Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko man nak je ne suis man anduma ken faruluma ken man deug rek lay andal waaw nekuma ci ben parti sama sénégalais la citoyen la damay wax amna sama xalaat ci réew mi hein dama koy wax comprendre nga Ousmane Sonko dafa def lu reey parce que tamit Ousmane Sonko limu def nek prison mu dem ba xamni mom meunatula bok ci élection ndax gaay xagn nañ ko mu jital ay nit ne len dem len déposer sen candidature Ousmane Sonko bo xolé ci ay source de jitalon na lu tollu ci suma djumul 10 candidats bañu démé ba am ñu rejeté am ñi nga xamni retenir nañ len mu jital Diomaye comme président ne nañ ko top te fotal ko est ce que du ñak pexé taxon mu def wa mais même boudé ñak pexé la parce que même nit ki boudé ñak pexé amna pexé amon na pexé bañ ko def
parce que songo bu nekhone comme leer na ma leer nañ te ñun ñep xam nañ ko ay sénégalais lañ leader politique bu mu fi nekkone do jital kenn leader politique bu mu fi nekkone do jital kenn parce que do wolu kenn mais songo grandeur bi mu am ak noblesse bi hein ak maam gëm yalla gi ba jital ki nga xamni moy jomay fay lolu ngor mokoy def ak non mais c'est parce que jomay rek la meuna jital sonko kenen kum jitol lim am ni ci jomay du ko am non c'est pas la personne de jomay qui motax may wax c'est pas la personne de jomay qui m'intéresse ou une autre personne mais le fait que mu jital kenn na nadam ki na dam nagn ko top ndax passif projet lañuy prôner projet la nekul lo xamné manam politique la rek pour politique mais projet la donc projet bi fokk mu am kuko représenter mais lool c'est noblesse la loolu nit ku goré hein mom moko mën donc loolu c'est à saluer lool musoko gis fi ci Afrique waxuma la Sénégal Afrique un leader politique ñu japp la nga dem ba amato pexé nga né jital na diw nako ñepp top def ko président té pourtant Sonko lepp mom la sénégalais li tax ñu top jomay c'est parce que wa ben Sonko la ñaar benen bi ci top moy bëgg nañ libéré wu ci Macky Sall benen bi ci top moy ñak pexé mais du programme du dara au fait lu jomay tek wa non attends sénégalais yi Sonko lañu dañu top ndigal Sonko mais Sonko mënon na nañ top jomay pasteur divisé wu et pourquoi ñu def ko. C'est vrai, beug nañ won débarrasser ci Macky Sall ak son gouvernement. Lool mom c'est une pure réalité. Mais tamit Sonko mënon na joxogn kenn ñu ne ko ki nga joxogn doyñu. Mais Yalla ak Sonko bimu joxogné jomay ci le ñepp dem top jomay sans réfléchir. Donc lool c'est à saluer. Pour ñëwaat nak ci question bi ma poser question bi lanati la sax mang koy faté muy élection yi jomay té gagné té nga xamné nénañ amul ben expérience politique dudul dañ ko joxogn rek ñëpp dem voter ko ala no jangaté voilà ak suma joomul ci gouvernement bu bess bi bis bi génn voilà gis nga man lima gëm moy que ni gis nga nit ak ko mëna doon lepp lo gis ñu dénk lako xam nga lan mo koy doxal gëm ful le fayda ak xam xam ak conviction ak nek deggu tay def da yalla tax te jomay man je l'ai pas pratiqué xawma jomay man jomay mang koy dogu gis ni biko sonko joxone ci la koy dogu gis ni ci photo xam ko mais jomay mais limi refleté son apparence am dafa dang koy ñëmé mais réalité dang koy ñëmé right parce que déjà day fën ci discoursam sobriétém simple modestem day fën ci discoursam fën ci comportementam fën ci numuy solo parce que du ñak expérience bi ko wara non mais nit lepp lu nekk ci mom day fën ci ay jëfëm ak ay attitudeam parce que jomay musta diriger dara mais jomay même si boudé musta diriger dara gouvernement du président bi rek gouvernement du président gouvernement lañu wax président bi mo nek à la tête mom moy décider mais dafa am pourquoi ñu nommé premier ministre bi mom moy former gouvernement bi est-ce que Sonko waron na jël place premier ministre non mais bon fofu mom est-ce que mënu won nek son conseil wala la non fu mu jëm wand ak mom non man lolu nit ñi ñu koy wax Sonko warul won sax dugg ci gouvernement bi parce par là est-ce que premier ministre waron ton wala non mais attends Sonko mais man mënuma sant ci ben projet créé ko and ci ak ay nit daj ci lepp luma ci daj gëna maîtriser projet bi ñëpp am yéene bu mu amone ci Sénégal bëggono doon président pour diriger ko pour motali sama yéene ci askan wi ñu dem ba ci biir ñu bunu xatal ma xañ mako ma jël nit jital ko ngir mu yeggal li projet bobu ak sama yéene ñu dem ba suma la déggé est ce boko pasteur non man bokuma fenn man bokuma fenn mais manam lima wax lima gëm lay wax nit ki mëno créer ben affaire par exemple nga créer ben entreprise xam entreprise yi lepp lu ci nek likoy doxal ak liko war ak liko dul doxal
xam magasin yi bagage fi ne stock bi yépp nga jital nit ba nopi diko sétane mais sonko mëno créer ben affaire ba paré dem tok diko sétane sonko waxnako ci campagne bi néna damay dañuy jital jomay fal ko ba nopi and ak mom ci liguey bi mais lolu moy logique qu'on se dise la vérité lolu moy logique tay sonko bu togon bokul ci gouvernement bi légui nga dégg lanen lu gëna graw li ma laaj ni ndax sénégal lañ nek bu dugulon ci gouvernement bi tok retenir mais légui nga dégg ñu na mais pourquoi sonko bëgg ci gouvernement bi sonko est-ce que commencé wul 6 ou est-ce que commencé wul et tout ça mais lolu ngay dégg mais nan ngay yaré sa kuy ba nopi yafal ko bam na guut ba nopi diko bayyi nonu diko saraxé tek ko bayyi ko ci mbéd bi mu dem non man je suis d'accord. Je suis avec Sonko, nek premier ministre, chef du gouvernement, tek gouvernement and ak le président Diomaye ñu liguey Sénégal, motali seen yene ak seen projet. Parce que gouvernement c'est une équipe. Chef de l'État mo nek ci bop bi. Mais dafa am équipe muy ay ministres, ay conseillers, ay députés creup yo xamné ñom lay andal ci liguey bi. C'est normal. Kenn ku nek ak sa xam xam, ku ne indi sa pierre à l'édifice. Ñu bolé sen xam xam tek projet lañu tek projet bi dafa clair lool lañuy top xol priorité dëkk bi ñi nga xamni askan ñi lool lañ soxla ñu taxaw ci nekk ci c'est tout liggéey la rek amul lenen tay nak sonko tek na gouvernement bu bess 25 ministres comme ni ngi ko waxé au début Macky Sall bi muy dogo tok 25 ministres la tégon bon. On espère que nous sommes ko ci 25 ministres yoy lay yam xamuñ ndax dañuy dem ci bi mu changer ko am deb parce que néna kañ ñom sen ki un mois la pour manam ñu exercer sen ki sinon mom dañuy changer wa am kenn ku ne sa timing quoi non un mois non kenn ku ne un mois en fait mom la lay xaar ay résultats en fait un mois lay xaar résultats wa bon man lool ça serait juste aussi bon deug na aussi bon sonko ci discours mu ne kep ku ñu fal président bi joxe na ndigal nga tekki nombay tank benen buñ la joxone mo xam muy député muy maire mo xam moy lu mëna do da mel tegi na bosom mom tegi na bosom déjà il a donné le bon exemple wa donc lool rek c'est rupture la lool rek ñi fi nekkon gouvernement bi defuñ ko parce que da nga doon gis ben ministre bu occuper yenen fonction député maire lañ nga doon tegg ministre maire, ministre, député, ministre là. Mais lolo, Sonko, dindinoko, mais lolo, c'est un pas de plus. 25 yi nak, 25 lañ japp. En plus de ça, néna aussi, fek 2 mois, mu ngi may ñepp, képp ku amone fonction fenen de démissionner. May na len 2 mois. Ba paré, lundi, inshallah, ne ñepp jël fonction commencer liguey. Discoursam deug nañ mu ne amul nguru amul seddo amul nguru amul luñuy patio mais wona ñepp ci liggey legi nak liggey bobu lañuy xaar waxna tamit ay priorité yi nga xamni fa lañ wara tambalé tax la askan yi mom lañ soxla muy la vie chère affaire yuñ fexé ba manam askan bi ak tak dari ñepp tagu ci yoon la vie chère ainsi de suite c'est ça donc nak li ñuy xaar moy nit mom lepp loy wax fexel ba jëfé ko waaw té ñun man personnellement amna yaakar ci gouvernement bi quoi franchement waaw sénégal nak luñu xamuñ ko luñu min rek lañ xam peut-être amna ñi nga xam ni mom lañ fal mo formé ñuy gouvernement bu bess bi peut-être xamuñ len xamaguñ len ni meun nañ baña wolu ni meun nañ len xép ni meun nañ xép ni baña wolu ni sen xel baña dal c'est très normal parce que sénégalais mo mel non mais nak ko ci geustu tamit bo xolé biographiem bon mun sa xel mun na dal en fait mun na dal ko ci xol biographiem mom la la wax sa xel day dal modou sénégal ay kangama fi ne ay nit ñu am valeur ay nit ñu am xam xam bëgg réew mi jup seen loxo set wicc comme ni ko sonko waxé loxo yu set jup jubal
au travail mais pas nguru mais lolou lañ woté légui nak té néna képp kuñu fal di nga joxe résultat ndax résultat lañuy xol té dinañ la saytu mais déjà ci lolou discours bobu rek mais ça donne confiance lolou mën na dalal xel nit nak lepp lu mu wax lolou ngay japp ba kéro ngay gis le contraire. Ok, mbokk internet ñu leen di fàttali ni ba léegi yéen a ngi seen chronique du jour ànd kook ki nga xam ne moo di Poste Pascal fii ci Wandeelu TV. Juste rek ma dugal sama dernière question ana naka nga gisee toog muy dox bi parce que gars yi nee nañ toog muy dox moom mënul dañ ci réew mi. Waaw toog muy dox bi waaw loolu sawar naa ci wax quoi parce que maay dégg Oustaz Modou Fall ci émission mu ciy wax waaw ba naan man mii sax damay toog muy dox waaw peut être Oustaz Modou Fall bon ni ma ko déggee ak ni ma déggee ñeneen ñi ñuy wax toog muy dox peut être moom dafa xamul fi nit ñi di waxee ci li ma jàpp quoi ci li ma analyser parce que moom fi muy waxee fi muy tontoo man yaakaar naa ni fekk siwul gars yi fa ñuy waxee parce que tamit dañuy waxante dëgg Modou. Réew toog doxalul réew toog doxalul kër toog doxalul koñ doxalul quartier qu'on se dise la vérité Sénégal dañoo bëgg lu yomb nit bu la yàlla mayee wér kàttan man nga doon ndaw dangay jàng d' abord jàng sa diine jàng àdduna am xam jàng xam-xam am formation yaa ngi may dégg mais mënoo dem ba sa jàng yeggul defoo formation kenn yarul sa kër nga ne ci mbedd mi di def lu la neex nit koo gis ni am na tur wala am na barke wala am na alal nga fexe ba xamanteeg moom di ko coggu di ko mbaxar yàpp loolu nga bëgg kooku lépp lu mu am rek wiccax la ci tuuti nga jël mar bëgg dundee loolu. Mais loolu est ce que ñoom mën nañ ko dindi ci réew mi. Non. duma ne mën nañ ko ba duma ne mënuñ ko mais loolu daf war a jeex. Tey boo doon digal lan ngay digal pour mu dañ fii en fait. Pour solution ban solution en fait nga yor yow pour mu dañ. Non solution bi mooy. En tant que chroniqueur. Man li ma gis mooy réew mi nañu woo ndaw ñi ci liggéey parce que gis nga bu ñu wootee liggéey woote formation woote jàng teg tous les moyens qui va avec. Bu luy accompagner loolu ñi bëgg a jàngi dem jàngi ñi bëgg xam-xam dem awuuti xam-xam ñeneen ñi nga xam ni ñoo bëgg a toog muy dox dinañ dem ba dootuñ gisati ku ñuy toogaanu ngir muy dox bu bay jotee ñu woo ñëpp dem bay ba pare nag autorité yi nañ ci jiitu autorité yi bu ñu toog rek yor micro bi nekk ci télé bi di wax bu mbay jotee nag ministre yeeg ñëpp dem ca tool ya wane le bon exemple xale yi mën leen fa fekk waaw toog muy dox bi mais am na ñoo xam ne yàlla moo leen dimbale barkeel leen fii nu si li ma comprendre Ousmane kii Oustaz Modou Fall muy wax mais bokkut ak li gars yi di wax. Maam yow aussi su ma la déggee bu baax mooy dóorkat yi nga bugg a wax. Mais presque en fait mën naa ne dóor la non loolu sax mën naa ne mënuma ko tuddee dóor toog muy dox mënuma ko tuddee dóor. Parce que tamit option la rek. Parce que yow ki ngay ñëw di ko coggu di ko mbaxar yàpp bëgg a toog mu lay moom mu dem liggéey ñëw jox la mais kooku moom moo ko def tamit ki ngay topp yow di ko mbaxar yàpp di ko coggu. Ndax Sénégal ne la ñu toppee nit sa papa yi diw sa maam yi diw sa maama rayon nit. Wala yaay diw. Wala yaay diw. Waaw wala yaay diw. Wala yor nga lii wala dara loolu lañ lay toppee. Aussi gars yi def nañ analyse nee nañ bu doon régime bi fi jóge woon ku ñu fi fal ministre tey ñoo géwél yee ngi sa kër naan la yaa kii ak sa bàyyi. loolu moom ñu ngi lancé appel le président de la république monsieur Diomaye Diakhare Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko mu mbaay bi boo xam ne teguñ ko fenn. Jël xaalis di ko sànni ci seen yi ak xaalis ni mu sacré ak li ko nit ñi soxlaa pauvreté bi fi nekk ñu jël xaalis di ko sànni nit
deug la nit buñ la wayé nga contane sa xol bi mën nga mayé mais la manière moi je suis contre yéna képp ku ñuy may xaaliss yéna na la ko muy att suñu ko monti doon mais la manière xaaliss kenn du ko toroxal té na nga té boy mayé di sanni xaaliss ci kaw sen bi ñukoy wone ci télé bi xalaatal yi nga xamni amuñ ko xalaatal yi nga xamni buñu xeyé duñu ndékki xalaatal yi nga xamni buñu teddé bu tawé ndox mi wacc sen kaw aduna dañ koy xam aduna lepp loy def na nga sour kuko amul ak kuko manul kon amna lo xamne ay tuddé li ak ministre yi xaruñ lol ci ñom mën nañ dem parané ñew présider parce que tamit askan yu lañ fi nekkal mais ci lo xamne manam lepp nañ ko tek ci yoon mais pas de jël suñu xaalisu rew diko passer passer lolu mom kenn andu ci té lolu dañu bëgg mu jeex fi waaw oustad modou fall nak pour revenir ci mom moy que ni dafa wax na wax ju am solo parce que tamit néna kenn ku ne yalla moy dogal sa wërseul nga tok té dina la di sol ay massin ñulay may ñulay jox dila may yene len sen alal deug la mom neena damna bana mom day tok muy do mais mom togul muy do mom muy liggey mom dafa jang alquran ba tarbiya wacc kamil di warate nek ci tele bi di liggey mom togul muy dox bu mu waxati lolou mom muy liggey kon nak na comprendre tamit mom fi ñi di waxe tok muy dox te lolou li ñi jinn tok muy dox mom lér na ma ni bugul doomam mel nonu ndax mom Ousmane Oustad Modou Fall bu sañon doomam jang am xam xam di liggéey di joxé mais pa ñukoy jox waaw mom nak yalla dimbalé nako ak yonent bi ba xeyna bu togé mu dox lool wërsegam la té lool mom défé wu ko ñak jom wala dara dafa jang ba tarbiya alquran di wax yonent bi fay ko lim ko fay c'est tout mais ñi tok ñi dox oustad modou fall ñi nga xam dañuy tok muy dox janguñ jonguñ tubab bi len jangal jonguluñ waaw acca ñu tagato budul tagaliko bo benen numéro inshallah de ce mot de la fin waaw tagato budul tagato rek di wax ni lay démé sen émission bi nga xamni chronique la lepp lu xew ci réew mi dañuy fexé wax ci suñu xalaat di wone na xam lepp ta ñu fi ay citoyens lañ nek ci réew mi di wax suñu xalaat li ñuy wax mën na nek dëgg comme mën na baña nek dëgg mais lepp lu ñuy wax gëm lañ koy waxé wuñ ko suñu mbakan waaw té am nañ yaakaar ni di koy dëgglu dina lañ jali lepp lu ci dëng nak suñu mata de la mais lepp lu ci jub rek nañ xam ni suñu borom la ñu jël ko jariñoko waaw di len wax que ni sen émission bi fi ngeen koy amé ci Wëndelu TV képp ku koy sétane na nga abonné té partager lien bi ñëpp jot ci ngir képp ku ko déglu mu jariñ la sen xarit Passo Pascal mo fi jaaroon jaa ngeen jëf.